yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Kabine Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana huda abada sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi sayyidina aligat rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli salatan wa salaman ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mbokk yi ginnaaw bi ñu sante sunu borom bi subhanahu wa taala di ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ngi leen di nuyu tey di leen dakelaat di seen àndaat ak yéen comme niñ koy baaxoo di ànd ak yéen ci waxtu wi di xam nga ñu ngi woon ci Muusa doon dugg ci xisaab Muusa ginnaaw bi nga xam ne génn nañ yéeféeri nga xam ne yàlla ne lu ma leen jox ci alquran maanaam lii ma ñu ngi jàppee sama alquran di ak lépp loo xam ne ngi leen ci waar ñu ngi koy jàppee ay waxi bebbentel di ko ree dégg nga yàlla ne kenn dàqatu tooñ ki nga xam ne tudd nañ ci nu ay mooy alquran di mu dëddu mu fàtte lépp lum jiitaloon ci ay loxoom waaw wana siya mu fàtte ma xadamat ya daaw mooy lum jiitaloon ci ay loxoom mel ni ku masta def dara yàlla ne seen xoli ñoo ko kaske muur ko duñ dégg seen nopp yi ñoo ko diisal maanaam ñoo ko saañ ba duñ dégg seen xol yi dañ ko kaske duñ mën a alxuraan du ci mën a dugg dégg nga amuñ dégg xol ci alxuraan soo leen xoolee jëmee leen ci njub duñ jub ba faw man yàlla maa leen def ñu jubadi maa leen def ñu texaadi sa borom mooy kuy jéggale mooy borom yërmande mu ne bu leen jàppe woon aw yaqisuhum waaw bu leen jàppoon moom yàlla ci àddina bi ma kasabu la xajal lahum asaaba yàlla mu ne bu leen jàppoon fii ci àddina ci li nga xam ne fàggu nañ ko ci ay ñaawteef dana gaawee mbugal ma
waaye yàlla neen loolu yëpp dëxal laa ko def te loolu yëpp dama ko def dëxal te itam bu ko defee amul benn wéeru doo fekk foofu benn wéeruwaay bu leen mën a dimbale bañ mucc ku dul yàlla ne alak naa ay dëkk waaw alak naa dëkk lu mel ni dëkk xaat mu si wax dëkk lu mel ni xaat mi nga xam ne Hóot la yàlla yónni woon si moom Samuuda Saalix la yàlla yónni woon si moom dëkk yooyu ba leen seen yenti waaye gëmuñ leen yàlla alak leen waaye yàlla nee na seen alak ga dañ koo def dëxal ba jotee rek te lañ xalaku léegi ñu bëgg a jàng xissa Musa ak ndongam ba taalibeem ba Yuusa mi nag yenent la woon Yuusa bun Nuun waaw Yuusa bun Nuun Yuusa mi boo xoolee Seex Ahmadu Bamba tudd na ko si kii si ndiidi waaw Yuusa bun Nuun ñu ne nag moom bun Nuun huwa ibnu Ibrahim bun Yusuf waaw doomu Ibrahim bu Yusuf la kon sët la si Yusufa waaye moom Yuusa moom yàlla yónni na ko gannaaw Musa moom na bu ñëwee moo rey ponkal yi doon rëylu dégg nga de waaye jamonoom Musa boo mu ngi woon tu tànk léegi nag mu ànd ak Musa si tukki ma ak la nga xamante ni fa tabaarakallaahu daje nayeeg moom si tukki mi lépp waaw te ba ñuy dem ñoom ñaar ñu ngi yoroon benn jën woo nag biñ demee ba ci benn place barab dañoo tëdd di nelaw jën wi rëcc leen ci pegg benn tefesu géej biñ fa tëddee di nelaw jën wi rëcc leen jën wi bim leen rëccee nag Musa daal di laaj xale bi jën wi bim leen rëccee ni demati ba nga xamante ni sori nañ Musa na ko léegi ñun de sin tukki mi am nañ ci coono de indi sin añ bi ñu añ léegi xale bi xool jën wi si fu mu ko dugaloon gisut ko ndeke jën wi génn na ba xotti aw yoon si géej gi dem léegi nag Musa na ko nañ dëpp seeti ko ndax foofu noonu jën wi réedee ñi tegtal bi foofu la ma ko yàlla joxe mooy kim war a dajeeg mooy Xadir te da Musa dafa waxoon ne jamonoom daal moom gisul si koo xam ne fa tabarakallahu waaw sut na ko si xam-xam waaw léegi nag yàlla na ko demal foofa da ebal ko si benn barab su ko defee fa tabarakallahu dam fa fekk kenn koo xamante ni jaam la ci sama jaami waaw jaam la ci sama jaami su ko defee fa tabarakallahu demal danga ko fa fekk su ko defee Musa bi nga xam ne fekk na ko fa yàlla xamal ko na ko nag def naa ko koo xam ne xam na loo xamul daal Xadir du yenentu waaye Musa yenentu la te Musa da yàlla yenentu la Xadir du yenentu waaye Xadir moomu yàlla xamal na ko loo xamante ni Musa xamut ko waaye def na ay mbir yoo xam ne bi mu ko defee jaaxal na Musa trop heure bu ko te bi nga xamante ni Musa ngi war a ànd ak moom nag lan la wax Musa daf na ko yow mënoo muñ bay ànd ak man
Musa na ko nan laay muñee loo xam ne teew lu ma gisut, naka la nit di muñee lu mu gisut. waaw mu ne ko nañ dem rek. Musa ne ko nañ dem rek. mu def ay mbir yoo xamante ni dañ ko tudd ci biir téere bi, yoo xamante ni fa tabarakallahu jaaxal na Musa lool lool lool. waaw jaaxal na Musa lool, waaye après ci la ko Xadir firil. Musa xam nag na kon mbir maa ngi noonu. waaw wala xam-xam bi ko yàlla xamal moom Xadir, baatin bi ko yàlla xamal te joxut ko Musa, te Musa di yonent. kon ngeen jàngee foofu ne nga borom bi subhanahu wa taala moom mooy ki nga xam ne fa tabarakallahu mooy borom ak may, mooy jagleel nit ki mooy jagleel doomu aadama bi lu nekk. waaw mu ngi noonu. moo tax mu ne fàttalikul isqaala ba waxee Musa ibnu Imrana li fattaahu ñeel xalem ba mooy Yusuf bu Nun ne ko laa abrahu duma dëñ di dox ata abluqa mbatama jotee majmal baxrayni dajee waaye ñaari géej yi mooy ban mooy baxru Rum ak baxru Faris. duma dëñ di dox sin tukki mi may def di dox ndara dama joti dajee waaye ñaari géej yi. moo tax mu ne fàttalikul isqaala ba waxee Musa li fataaw ñeel xalem ba muy Yusuf bu Nun. dégg nga nekkoon na ko xam da ko toppoon di ko liggéeyal, dégg nga de di jël ci moom xam-xam. mu ne ko laa abraham duma dëñ di dox ata ab loxa ba ma jotee na mbatama jotee majmal baxrayni dajee waaye ñaari géej yi muy baxru Rum ak baxru Faris. dégg nga de ba ci ñaari géej yooyu maanaam fiñ dajee fiñ tàqali ko fii mooy géeju Faris, fii mooy géeju Rum. mbatama jotee foofu duma tourné sama dox gi, man daal awa am diye wala ma wéy xoqban ci ab diir xoqban ab diir. ñi ne mooy ci misaal daal mu dox diir boo xamante ni diir bu yàgg la. waaw diir boo xamante ni maanaam dana diire ay xat ci dox gi. moom daal mu ne li ki nga xam ne moom lay feek moom daal ki nga xam ne yàlla wax na ko moo ko ëpp xam-xam, moom daal dana dox du den ci doxam gi mbata muy jotee ñaari dajewaay ñaari géej yi muy baxru Rum ak baxru Faris, wala sax mu woy dox ab diir bu yàgg. ñi ne alxuqba buñ ko waxee mooy diir bu yàgg, mooy samaanuna sanna, wala sax mu woy ci dox gi diir bu yàgg ba muy jotee barab boobu ñu wax ko. dégg nga diir mu doonte diiru juróom-ñett fukki at la, am ñi ne sanatu waahid la, diir boobu mu wax sanatu am nañu wax lool. dégg nga waaw mu ne awa am diya wala mu woy xuqban ab diir bu yàgg ci ba ma koy joti. waaye falama balaxa ba nga xamante ni jot na ñoom ñaar majmaa baynihima dajee waaye diggante ñaari géej yi bañ jotee
daje waaye diggante ñaari géej yi mooy géeju Faris ak géeju Rum ak géeju Faris am ko defee nasiya fàtte nañ ñoom ñaar xóotuhuma seen jën wa ñoom ñaar fàtte nañ ko fa fàtte nañ seen jën wa dégg nga fa taqasa jàpp na moom jën wa sabilahu yoon fil baxri si géej ga saraban muy aji xotti yoon wëy daal di dem mooy jën wa nga xam ne waroon nañ ko jëfandikoo wala maa jaawa sax ba nga xamante ni jéggi nañ ñoom ñaar dégg nga de barab booba diggante ñaari daje waaye géej googa dem ba waxtu xëy nag si ñaareelu fan ba xaala wax na moom Musa li fattaahu ñeel xalem ba na atina indil xada ana sinu añ bi indi sinu añ bi nga xamante ni moom lañ war a lekk si njëlbéenu bëccëg gi laqad laqina daje nañ min safarina tukkee sin tukki hasa bi nasaban coono mu ne sin tukki mii de daje am nañ ci coono daj nañ ci coono xaala wax na moom xale ba na araayta ndax yeewu nga si bañi nelaw foofu isa away na ba nga xamante ni tàpp nañ dégg nga ay tan bi isa away na ndem ba nga xam ne tàpp nañ ila saxarati jëm si dajwa si barab booba mu ne ba nga xam tàpp nañ si dajwa ba nga xamante ni ndem tàpp nañ jëm si dajwa wala araayta ndax dama solo araayta ndax solo nga xale bi loolu wax ma sax xaala wax na moom xale bi ne araayta ndax solo nga dégg nga de isa way naa ba nga xam ne tàpp nañ ilaa saxrati jëm si daj bi mooy place booba fay nii naka man nasitu fàtte naa alxuuta jën wa waaye wa ma anzanihi fàttalewul ko jën wa anaskuro ba mu koy fàttaliku ilaa seytaan dara seytaane waaw fàtte na jën wa waaye fàttalewul ko loolu seytaane pour mu fàttaliku ko sax problème la waaw seytaane moo ko fàttaloo ba nga xamante ni mënut koo fàttali Musa mu ne ko ndax ba nga xamante ni jëm nañ ci barab booba ndax solo nga si dara si barab bañ toogee fa nga xamante ni ñu ngi doon nelawee ndax solo nga si dara si jën ndax fàtte naa ko fa ndax Musa dañu indi si naañ bi ñaañ xale bi wax ko lii waaw mu ne ba nga xam ne tàpp nañ jëm si daj wa nga xam ne tëddoon nañ di nelaw mu ne foofu laa fàtte jën wa waaw mu ne fàttalewul ko aman sa anihi fàttalewul ko moom anaskuro mu koy fàttali illa seytaane ndax seytaane rek fàttalewul ko ba xelam sax di daj pour mu fàttali ko loolu seytaane moo ko fàttaloo waaw léegi nag mu xamal Musa na ko jën wakat banaa ko fa waaw wataxasa jàpp na moom jën wa sabiloo yoonam fil baxri si géej gi xajaban muy kéemaane waaw jën yu dugg na si géej gi dem na rëcc na leen te ñoom defaroon nañ ko ba nar ko añee ama loolu kéemaanu yàlla la xaala wax na moom Musa na saalika lool maa mooy li nga xam ne ku naa nekkoon nañ napp xi di ko sàkku lii mooy nag Musa na ko loolu mooy jën woowu saali ko loolu mooy jën woowu maa mooy li nga xam ne ku naa nekk nañ napp xi di ko sàkku loolu nag moom lañ doon sàkku mooy màndarga bu ñuy won li nga xamante ni
liñ bëgg li ñuy sàkku daal pour ñu am ko jën woowu mooy mandarga bi kon nañ dëppaat kon foofu noonu jën war a cee waaja foofu lañ ko war a fekk waaye Moussa defe woon ne foofu du fa fekk waaja waaye dépassé na barab booba dox lu yàgg ne nañ dox lu mat ba sa ñaareelu fan ba mu ne nañ indi añ bi xale bi indi xale bi ñëw na ko fàtte naa ko fa waaw fàttalowul ko nag loolu seytaane waaw maanaam pour mu fàttaliku sax problème la waaye yooyu yëpp pour mu fàttali ko ne ko jën wi yëpp jën bi buñ ko nañ ko bàyyi xel waaye loolu yëpp seytaane jax-jaxal nag bu mu fàtte ko léegi boo ko defee Moussa ne kon doj woo fa ñu jën wi réeree la mu yàlla tegtal kon nañ dëppaat kon lii màndarga la nañ dëppaat waaw lii mooy li nga xamante ni moom lañ nekk di ko sàkku waaw mooy màndarga woo xamante ni moo ñu tegtal xamuk lu ñuy sàkku nga delluwaat moo tax mu ne fartada dellu nañ ñoom ñaar ala azarihima si seen njeexintal ñoom ñaar ñi jaar fañ jaaroon dégg nga xasasan si nettali dégg nga de ñi fii lañ jaaroon di xool fi ñu xawoon yëpp xawa jadda fekk na ñoom ñaar xabdan jaam mi ne baa dinaa tukkee si ni jaam yàlla ni bañ amee ñu fekk fa jaam bu tukkee si ni jaami muy xadir bu ko defee yàlla ne atay naaw jox nañ ko moom xadir moom raxmatan nu boo min hen dinaa bu bàyyi ko si ñun nu boolan muy wax dégg nga de waaraate ak nu boo fii xawli wal wilaaya si wax ak wilaaya dégg nga de mu doon koo xamante ni fa tabaarakallaahu ku yàlla jox hikma la mu doon koo xam ne itam ku yàlla jox wilaaya la dégg nga de te nekk na koo xamante ni moo ëpp xam-xam si borom xam-xam yi yàlla ne wa alam naahu xamal nañ ko mi ne dunaa tukkee fa ñun elman xam-xam ni xamal ko xam-xam boo xam ne si ñun la bàyyee ko dégg nga de Musaa bam dëppee fekk fa xadir moom la yàlla di wax naan moom lañ jox fa tabaarakallaahu nu boo dégg nga de si wax maanaam hikma wax yu fasa yu dal yu wax yu waaraate te itam mo ak wilaya ak xam-xam boo xamante ni si ñun la bàyyeekoo dégg nga léegi Moussa bañ dëppee bam ko fa fekkee acca léegi nag moom ak Xudar a des ñu ànd nag dem léegi nag Xudar moom ànd gi daf ko tegal sarta xaala wax na loo ñeel ko Moussa wax na Xadir na ko hal attabi'uka dégg nga de ala an tu'allimani mimma ulimta rushdan waaw algi istifham la hal attabi'uka dégg nga de hal attabi'uka ndax dama lay topp ala an tu'allimani ci nga xamal ma mimma kees loo xamante ni ulimta dégg nga de ala an tu'allimani ngir nga xamal ma mimma kees la nga xamante ni ulimta dem nga xamee rustan njub man daal topp ma la lu dul nga xamal ma njub waaw moo tax mu ne ala wax ndoo ñeel ko Moussa ala attabi'uka ndax ala attabi'uka ndax duma topp la ala an tu'allimani si ba nga xamal ma mi maa tukkee si li nga xamante ni ulimta xameef nga ko rusda mu nekk njub man daal dama bëgg nga xamal ma si li nga xamante ni xam nga ko waaw
fii li njub gi nga xam ne yàlla xam-xam bi nga xam ne yàlla xamal ma ko xamal na la ko daal si laa bëgg nga xamal ma ko moo tax mu ne al attabi'aka ndax dama lay topp ala an tuallimani ci ba nga xamal ma mi maatu kees la nga xamante ne xulim ta xameef nga ko rus dal mu nekk njub andaa si li nga xamante ni xam nga ko waaw mu ne ndax dama lay topp ci nga xamal ma li nga xamante ni xameef nga ko muy lan muy njub li nga xam xameef nga ko muy njub laa bëgg nga xamal ma ci xaala wax na innaka naka yow xaala wax na moom Xadir wax Musa na ko innaka naka yow lan tastatia mono maay wala kàttano den ngay kàttano mukk maay di ànd ak man maay de ànd ak man sablan ci muñ maanaam mënoo muñ soo àndeek man Musa na ko wa kayfa tasbiru naka laay muñee ala maas loo xamante ni lam tuxit peegut bii ci loola xubram benn xibaar loo xam ne amoo si benn xibaar naka koy muñee gannaaw loo am xibaar ngay muñ wala loo teew xaala wax na moom Musa na waaw baax na tajiduni Musa ko fekk insha allahu ndem soob na yàlla saabiren ma aji muñ bu soob yàlla dama fekk may muñ wala axsi te du déet may mooy lakan yàlla am ran ci benn mbir duma la mooy ci benn mbir boo xam ne digal nga ma ko xaala wax na moom xudaat na ko fa in tamaxtani ndem topp nga ma falaa tasal nii bul ma laaj an sayin ci dara mu ne ko nag boo ma toppee bu ma laaj dara waaw boo ma laaj dara lépp lu ma def rek yow moom na nga daal di noppi rek boo ma laaj dara Musa ne ko waaw wala tasal ni bu ma laaj dara ata uhdisa ndara dama la waxtaanal la ka ni yàlla minutu kees loo sikran ak tudd su boobaa duma la laaj bu ma laaj dara lu dul ne dama la waxal ci mbir mooma waaw wala ataaxu de sa lu dul ataax bu ma laaj dara falaata sal ni bu ma laaj dara ataaxu de sa mbata ma tuddaleef la loolu ngoy firi ataaxu de sa mbata ma tuddaleef la lakkan yàlla minutu keesi lool sikran ak tudd wala mbata ma waxtaana la lakkan yàlla minutu kees mbir moom sikran ak tudd boo si wax mu ne moom daal bu ma laaj dara mbata ne dama la waxal ci mbir moom mbir mu ma def bu ko laaj ndurul ne dama la see waxal dara kon fantaloxa booy nañ ñoom ñaar ñu ngay dox ci tefesu géej gi ñu ngay dox dégg nga de ñu ngay dox ñoom ñaar ci tefesu géej gi atay bañ dem ba war gaal atay saarakki ba jëm bañ war ñoom ñaar fi safina ci biir gaal gi dégg nga de ba mu ko defee xaraqaha bënn na gaal ga waaw bënn na gaal ga moom Xadir léegi nag bi mu ko bënnee xaal wax na moom Musa na aqaraqtaha ndax dangay bënn gaal gi li tuxariqa ngir nga labal ahlaha ay ñooñam ndax dangay bënn gaal gi ngir labal ñi ci dugg yow de laqad jiita dikkee nga say an mbir imran mbir mu màgg dugg nañ ci gaal Xadir bën am lum bënn ci gaal gi Musa na ko ndax dangay bënn gaal gi ngir labal nit ñi ci dugg yow de dikkee nga mbir mu màgg kon gis nga ko wax janga noonu na ko mënoo muñ
waaw lan tastatia den ngay kàttanoo mahiya ànd ak man waaw sabran si muñ dara mënoo muñ dara waaw gis nga waaw gis nga ko waxoon na ko bënn na gaal gi Musa jàpp ne kii lim def tooñ la te gaal gi Xadir dana ko wax lu tax mu bënn ko waaw dana ko wax lu tax mu bënn ko gaal gi ay miskin ñoo ko moom ñu ne fukki nit ñoo ci nekk ñoo ko moom ñoo ciy liggéey ñoom ñëpp nag ñoo bokk ay mbokk la ñoo bokk ndeeg baay wala benn ñu bokk baay waaye benn famille lañ yàlla da leen a natt nag ñoom ku ci nekk am nga benn gàllankoor da nga gis kii dafa muuma kii gumba kii lafañ nga gis kii am beneen feebar ngaana wala leneen nga gis kii maanaam moom feebaru bopp buy métti rek moo koy dal waaw du wér mukk bopp buy métti rek moo koy dal ku ci nekk ci ñoom daal am na jàngoro gu la yàlla teg ci xeetu jàngoro yi waaye nag ñii daan seen doole ci gaal gi te gaal gi rafet lool te am na buur bu newoon foofa sa jamono jooja daan nangu gaal yi gaal gum gis mu rafet mu nangu ko léegi nag mu bëgg saboote gaal gi am lum ci xaar bënn pour bu koy buur bi gisee bu mu ko nangu bu ko nangoo te ñu néew doole lañ kon su boobaa mën nañu alku ndax duñu amati gaal ndax gannaaw yàlla gaal goo rek lañ yaakaar moom la ñuy nappee di jaay fa tabaarakallaa di ci daan seen doole léegi nag ñu continuer mu ne ko laqad jiita dikke nga sayen mbir imran mbir mu màgg xaala wax nag moom Xadir nag allama aqul kanaa wax moo ne naka nag yow lan tastatia mono maanaam moo kàttan maa yi ànd ak man sabran si muñ waxu moo na mënulaa muñ waxoon naa la ko xaala wax na moom Musa ne laa tu axis nii bu ma jàppee bi ma nasitu li nga xamante ni fàtte naa ko waaw wala turxiq ni bu ma togg min amri mbir mi xossan jafe-jafe min amri tukkee sama mbir mi xossan benn coono xossan si coono mun ni Musa na ko li ma fàtte bu ma ko jàppee dama ko fàtte rek bu ma togg benn coono sama mbir mi fatalaqa ñu booyi ñoom ñaar gannaaw biñ génnee ci gaal gi xatay sa laqiya jëmba daje xulaaman xale dégg nga boo xamante ni ñi ne sax jotagut gént matagul mu kalaf mu koy fo ànd ak xale moo gën a rafet ci ñoom nag im ko defee rek fa qatalahu rey na ko moom Xadir daal di rey xale ba xanaa bii moo gën a kéemaan dajee nit rek rey ko Musa na ko laa ilaha illallah waaw fa qatalahu mu daal di rey xale ba xaala wax na moom Musa aqatalta ndax dangay rey nafsan bakkan sakkiyatan bu laab bu sell boo xamante ni reyit kenn waaw koo xam defu dara luñ ko war a ngëte ni sakkiyatan bu laab bi xayri nafsin si lulul bakkan ndax dangay rey bakkan bu sell si lulul bakkan boo xam ne reyit bakkan laqad jiita dikkee nga say an mbir nukkuraan mbir mu jéggi daye nag laa wax mu ne ko yow de xamal na dikkee nga mbir mu jéggi daye xaala wax na
xam nga bën na gaal ga mu wax ko Musa wax na lu tax nga bën gaal gi mu ray xale ba Musa waxati xaal wax na moom xadina lama aqul kanaa wax moon lakka ni yàlla innaka naka yow lan tastati'a den nga ji kàttanoo maa yaa ànd man sabran si muñ waaw yow daal amoo kàttani muñ lan tastati'a manoo déet ngay man maxa ya ànd ak man sabran si muñ yow daal manoo muñ waaw xaal wax na in saaltuka ndem laaj nga ma an sayin si dara bax daa gannaaw lii gis nga soo ma laajatee dara gannaaw lii fala tusaahibni déet nga àndateeg man bul ànd ak man xamal ne xadd balaxta jot nga min la dunni tukkee fa man usran ngant xamal ne booba jot nga ngant si man ngant ak tàqaliko boo ma laajaatee dara su ma def xam nga bënn na gaal ga mu laaj ko mu ray xale mu laaj ko mu ne ko soo ma laajaatee dara ñu tàqaliko waaw fantalaqaa ñi booy atay sa ataya jëmba dikk bañ dikk ñoom ñaar ala xariyati ci waa dëkk ba ñu ngi koy wax Antakiya lañ dem nee ba dugg ci dëkk ba ustat xama ñi saakoo leelu ñoom ñaar pour axlaa si ñooñ dëkk ba maanaam ñi bëgg ñu jox leen ñam daal ñi lekk fa abawu bañ nañ ñoom waa dëkk ba an yu dayi fuhuma ba ganale leen ñoom ñaar waa dëkk ba bañ ne duñ leen ganale wa wajada fekk nañ ñoom ñaar fiyaa si dëkk ba ji daaran miir fekk nañ fa miir boo xamante ni yëkkati waay bi mu ngi toll ci téeméeri xësëb yëkkati ku waay bi guddaay bi am ko defee yuridu mu ngi jege moom miir ba an yan xodda ba rot ba daanu miir baa ngi bëgg a daanu mu ngi jege daal di daanu lu ko tee daanu bëreetut ron ko sax wóoratut am ko defee fa aqaamahu mu taxawalaat ko mu jubbanti ko taxawalaat ko defaraat ko mbaax xaala wax na moom Musa ñeel Xudar na ko law zirta bu la neexoon la taqata nga jàpp alay si moom ajiran fay si defar gi nga defar miir bi su la neexoon nga laaj seeni borom fay waaw léegi xadit na ko xaala wax na moom xadit na ko haja firaaxu bayni wa baynaka lii nag mooy sama tàqaliko sama digganteeg yow lii mooy tàqaliko sama digganteeg yow waaw haja li firaaxu bayni mooy tàqale sama diggante wa baynaka ak sa diggante lii daal mooy sinu tàqaliko demal ma dem yow mënoo muñ waaw xar bën na gaal ga mu wax mu rey nit mu wax mu jubanti miir mu wax waaw moo tax mu ne asa firaaxu bayni lii asa firaaxu bayni wa baynaka wala bayni wa baynika lii mooy sama tàqaliko yow tey waaw sama diggante yow daal asa lii firaax mooy tàqaliko bayni sama diggante wa baynika ak sa diggante waaw lii daal mooy suñ tàqaliko daal sama diggante yow la ko bëgg a wax mooy suñ waxtu tàqaliko léegi nag mu ne ko nag kaay baa ngaa dem bënn naa gaal ga nga wax ma rey nit nga wax ma fekk miir buy bëgg daanu ma jubbanti ko ngay wax kaay sa unoppi uka naa la saako solo njëkk ñi tàqaliko bi taawili ma ci firig li nga xamante ni wala taawil firig li nga xamante ni waaw ci leeral li nga xamante ni lam tastati
mënoo woon alay si moom sabran muñ li nga xam ne mënoo ko woon a muñ kaay ma leeralal la ko waaw bi taawili ma sa on no biwu ko dinaa la saako solo njëkk ñi tàqali ko bi taawili ma si firig li nga xamante ni lan tastati mënoo woon alay si moom sabran di ko muñ li nga xam ne mënoo ko woon a muñ moom laa lay leeralal waaw noonu naa la lan tastati maay sabran mënoo muñ boo àndeek man dégg nga de waaw yow soo àndeek man benn muñ mënoo ko léegi xaaral ma firi la ko mu ne ko xam nga gaal gi am na yu ma la si junjil mu ne ama safinatu daal gaal gi fa kaanat nekk na lil masaakine ñeel ay miskin fukki miskin ko moom ku si nekk am na feebar bu la yàlla teg waaw moo tax mu ne ko ama safinatu daal gaal gi fa kaanat nekk na lil masaakine ñeel ay miskin ko moom fukk la yoo xamante ni ay handicapé lañ ñoom de yaxmaluuna ñi ngay liggéey fil baxri si géej gi dégg nga de ñi ngi liggéey si géej gi di ci sàkku luñ dundee ba mu ko defee ba ma gisee gaal gi rafet fa aradtu ma bëgg manamu wala ma bëgg an ahibaha ba ayibal gaal gi ndax wakaana nekk na waraahum seen gannaaw suñ delloo maanaam seen gannaaw am na ku fa nekk buñ gisee gaal gi moo tax wakaana nekk na waraahum seen gannaaw malikun benn buur boo xam ne yéeféer la yaaxusu ko mu ngay jàpp kullu safinatin bépp gaal xasban si fëkk mu ne am na ku nekk seen gannaaw dégg nga de koo xam ne buur la boo xam ne fëkkkat la buñ demee mën naa jël seen gaal gi te tabaarakallah su boobaa dañuy lor waaw nga tax mu ne wakaa nekkoon ne waraawum seen gannaaw malikun buur yaaqusu dina mu jàpp kullu safinatin bépp gaal xasban si fëkk te bu ko buur bi nangoo ñoom dootuñu am fuñ daanee seen doole mu ngi noonu mu ngi koy firil deuxième bi mu ne wa amal xulaamu daal xale bi fakaana nekk na abawaahu ñaari way juróom mu'miniina di way gëm waaw ay way juróom ay way gëm lañ waxasina ragal nañ ci moom an yurhiqahuma mu toggoo leen ñoom ñaar tuxyaanan mbewte wa kufran ak weddi ay way juróom ñu gëm lañ te ragal nañ ci moom ëllëg mu am doole fexe ba toggoo leen ak mbewte ak weddi lu lay way juróom di bañ waaw nee na daal ay way juróom ay way gëm lañ te instant bi ñu ngi ragal ci moom xale bi dem ba togg leen ñoom ñaar not leen ci mbewteeg wala mu yéeféerloo leen moo tax mu ne waamal xulaam daal xale fakaan nekk na ab waaw ñaari way juróom moom nin di way gëm fa xasina ragal nañ ñoom ñaar an yurhiqahuma mu toggoo leen ñoom ñaar tuxyaanan ci mbewte dégg nga tuxyaanan ci mbewte wa kufran ak weddi mu ne xale bi daal su màggee daal dana fexe ba ay way juróom daal ragal nañ ci moom mu fexe ba tàbbal leen ci kéeféer te xale bi su màggee loolu lay doon ab bandi lay doon ab saasaay lay doon ab kàccoor lay doon moo tax ma ray ko waaw mu ngi noonu léegi miskin yi doon liggéey ci géej ga mu ne ñooñu ay mbokk lañ doonu nañ seen baay waaw seen baay faatu na
ñu doon ko waaw ñi ne nag juróom ñi ñoo doon liggéey ci géej gi am na ñu wax loolu waaw ñi ne juróomi miskin yi ñoo doon liggéey ci géej gi ñeneen ñi nekk yeneen yi façon liggéey waaye daal ñoom ay néew gi doole lañoon te bañ na buur bi jël seen gaal gi moo taxoon mu bënn ko kon mu ngi noonu léegi rey na ko bënn na gaal gi léegi leeralal na ko lan moo tax mu bënn gaal gi léegi leeralal na ko lan moo tax mu rey xale bi waaw léegi nag mu ne fa aradna bëgg nañ an yu baddilahuma mu remplacer leen ko ñoom ñaar rabbuma seen borom xayran ku gën min tukkee ci xale bi sa kàttan mu doon ku yéwén ku sell mu ne ay way juróom daal luñ bëgg mooy yàlla remplacer leen ko keneen koo xamante ni ku sell lay doon waaye way juróom luñ ragal ci moom mooy mu tàbbal leen ci ki mbewte ki kéeféer waaw léegi nag ñi bëgg yàlla remplacer leen ko ku ko gën a sell wa aqrab ak ko gën a jege roxman si yërmande ak koo xamante ni ku am yërmande la koo xam ne ku bokk sa xale bi la ndax kii bu màggee noonu ni ku soxor lay doon comme ni ma la ko misaalee léegi mu ne ko miir bi mu ne wa amal ji daaru daal miir bi fakkaan nekk na li xulaa may ni ñaari xale yoo xam ne ti may ni ñaari jirim lañ fil madina ci dëkk bi wakaana nekk na tax taxu su suufa moom miir ba kansun ndam bi alal ak wurus ak xaalis ñu ngi ko suul lawuma ñeel ñoom ñaar ñeel na leen ñoom ñaar wakaan nekk na abuma seen baay ñoom ñaar saalihan doon koo xamante ni ku yiw la léegi fa araada namm na rabbuka sa borom an yabluxa ba jot leen alal jooj ñoom ñaar asuddahuma seen ak dëgër ñoom ñaar buñ demee ba man mu kalaf sin borom wane leen alal jooj bu ko defee waaye saxarija musaa koo génne te dina musaa koo génne kan suufuma seen dàmbu ñoom ñaar seen dàmbi alal yooyu dégg nga raxmatan dégg nga mu nekk wërsëg min rabbika tukkee sa borom waaw gis nga ko mu ne ko miir bi ñaari xale yàq na ay jirim lañ ñu ngi ci dëkk bi te suufu miir boobu ma defar te miir boobu doon bëgg daan ma jubbanti ko dañ faa suul suuf ga dañ saa suul xaalis wurus ak xaalis nga xam ne ñeel na ñaari jirim yooyu waaw wurus boo xam ne lahuma ñeel na leen ñoom ñaar te seen way jur seen baay ku sell la ku yiw la dégg nga te itam fa araada rabbuka sa borom bëgg na ba jotale leen ko buñ demee ba doon ay ñoo xam mën nañ mu kalaf mën nañu yor alal te duñ ko yàq su boobaa waaye sax li jaakan suuma rahmatan min rabbika ñu génnee leen seen ndàmb ñoom ñaar waaw mu nekk wërsëg bu bàyyi ko seen borom kon loolu la lee tax ma jubbanti miir ba gaal ga miskin yee tax ma bënn ko
fukk lañ juróom ñi ñu ngay liggéey ci géej ga dégg nga ay mbokk lañ ñi ngi fi yeneen i mbir am na ñu wax lool ñi ne daal ñoom ñëpp sax ay kii lañoon ay handicapé lañ xam nga ñooñ boo jëlee seen gaal lor leen mu ne loolu tax ma bënn ko xale bi ay waajuram dañuy ragal ci moom mu toggoo leen ak mbewteeg weddi tàbbal leen ci kéeféer bu demee ba jot dooleem léegi nag bëgg nañ yàlla remplacer leen ko ñoom ñaari waajuram yooyu bëgg nañ yàlla remplacer leen xale bu gën kii ku gën a sell kii ku ko ëpp yërmande ko gën a jege yërmande ci ay waajuram ndax amutoon num ndaw amul yërmande ci ay waajuram dégg nga yaa ngi gis de léegi mu ne ko miir bi lu ma la wax ci wax nii rek moo ci nekk alal ja sa nekkoon ma bañ mu daanu kàccoor yi ci alal gi jël ko ñële perte moo tax mooy mu daani miir ba kon def na ñetti façon yi bënn na gaal rey na nit jubbanti na miir waaw miir bi loolu lee tax rek ma jubbanti ko mooy loolu bu daanu woon kàccoor yi gis xaalis ba ak or ba jël ko waaw ñi ne sax gis nga waajur yooyu lañ bëggoon yàlla remplacer na leen ko waaw koo xam ne bañ ko amee ab yenent moo ko jël soxna mu jur yenent kon gis nga ko kon comme neen remplacer jigéen la fa tabarakallah yàlla seen xale booba doon kàccoor ku góor kooko xadir rey yàlla remplacer na leen ko jigéen ji fa tabarakallah ab yenent takk ko moom itam mu jur yenent waaye yéen yëpp fa tabarakallah xadir xam na ko te Musa moom xamul ko waaw te Musa xamul ko mu ne wama xadir na ko wama faaltuhu lépp loo xam ne def naa ko dégg nga de mooy li nga xam ne tudd naa ko ci bënn gaal ga ak rey xale ba ak jubbanti miir ba moo tax wama faaltu lépp loo xam ne def naa ko ak lépp loo xam ne def naa ko an am di ci samay mbir an am di samay mbir dégg nga mu ngi bàyyi ko ci yàlla waaw mu ne lépp loo xam ne def naa ko mooy bënn gaal ga lii nii yëpp ak rey xale ba jubbanti miir ba waaw lii yëpp li ko yàlla yanka bal la waaw ci mbiru yàlla la mu ne ko nag saalika lool noonu ta'wili ma mooy firig li nga xamante ni lam tastati kàttanoo woon alayhi moom sabran si moom lii nag mooy lay firi la nga xamante ni kàttanoo moom ko mu ngi noonu yàlla mu ko yank bal ma def ko waaw kon firi naa la ko leer na bu si nekk wax naa lu tax moo def ko xam naa dañuy yem fii bu subaa ñu commencé Uwaysul Qarnayni waaw Uwaysul Qarnayni nee naa la ba mos naa yilif àddina penkook sow àddina bi ñeenti nit a ko mos a yilif penkook sow
wa tabarakallahu ñaar ñi jullit lañ mooy Uwaysul Xarnayni ak yent yàlla Suleymaan Namrus kàccoor ba ak Buxtu Nasar kàccoor ba waaw ñaar ñi yéeféer lañ ñaar ñi jullit kon ñaari jullit mooy Uwaysul Xarnayni ak Suleymaan Buxtu Nasar ak Namrus ñooy yéeféere kon li ci jub suñu borom la li ci jàdd ñu koy tuub in uriidu illal islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Salaamu aleykum wa rahmatullaah jërë ngeen jëf. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bi moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.